man de li ma la wax loolu la mënu mbéegi ne tëdd ci biir ñaari fan a ngi nii lu ma ko jox mu delloowaat ma lekkul naan bën ay bëtam di jooy rek te xam nga ne mënu mës na mel nii ah mënuma daal mënuma daal seytaane rek ko jàpp mënuma daal ràmbaj rek ko jàpp dégg nga mënuma man damaa xamul kañ la ko yu mel ni dikkal mënuma kañ la weeru ko mos a jot bam ne day dem wóori ji kër maalaw ah ba mu jara ko mu toog ñaari fan ne du jël dugub dugal ko ci gémmiñam boo ko ne kaay lekk mu ne suur naa ba di jooy guddeeg bëccëg suba ak ngoon loolu xanaa daf maa bëgg a jaxaseeg maalaw day bëgg a defaraat seen diggante ndax jàmm bëgg a am moom mii xale sigam moom moo toog ba ne day dem kër maalaw vacances fa pour koor gi wàññiwul dara bàyyi ko mu dem àddina amul solo na bàyyi ba kóoru déwén kon wàññiwul dara waaye xanaa mu ñu ne bërxët nit maalaw xaw ma nu mu toogee xaw ma nu mu toogee nga yëkkati sa njaboot rek yóbbu foofu noonu léegi man bu ma nee fekk maalaw situation demewul noonu te déggeen xam nga déggeen moo cay nekk di takkalaatoog jàppalaatoog yooyu yow maa déggeen benn lañu diggante bi soriwul sotti ceeg def ci la léegi kon woo ko wax na bàyyi ba kóoru déwén ba xam su dee nangu na ko Manumbe kaay jooy ba baat bi di mënu wax sax bu baax xam nga lii tamit neexul waaye nag gis nga toogal gis nga Manumbe nit ku baax day def lu rafet te lu rafet lii nga jógtee dafa rafet lool macha allah lii nga bëgg a def kenn bañu ko fii nga bëgg a jëm man mënuma la faa tere ndax ni mu nekkee sa kër foofu sa kër la sa tantan ngi nii ci yow la nekkoon boobu ba léegi moom xamul lu ndax moom mënatul noyyi mënatul lekk mënatul naan ndax sa ñàkk lekk gi waxtaan nañ nag man ak moom léegi ma bëggoon nga bàyyi ba déwén nag jàmm bu ko defee bàyyi ma déwén jarul déwén dangay dem jeex dem rek nga bëgg wax dégg jeex dem rek nga bëgg foofu laa bëgg kooree di nga dem defal nànk di nga dem man nag maa ngi bëgg a joomi ci Manumbe mi nag man bàyyi ko mu dem kii xale la bàyyi ko mu dem wàññiwul dara diggante bi soriwul sotti ceeg def ci la man kenn du ma dugal lan la kenn du ma booleeg nit kenn du ma jaxaseeg nit booba laay woo bu ko defee bu booba ñu dew ma kër booba laa ko Pam Malo laa woore léegi yow looy doye booba dama koy woo ngir mu ñëw ndax moom kilifa la te booba lu ma mës a wax ci kaw suuf teg naaj sama bët bii lu tax lu ne mi ngi koy dox lu rafet lu ne mi ngi koy dox jëlul njaayam soom mi rek ak dem dara baag yooyu rek toog ca waaye mi ngi dox ay tànku jàmm ci quartier bi te Malo sama nit la te kii bëgg mu dem fet dafa def ay problème di ma indi ay problème di indi Malo ay problème léegi man da nga may bàyyi man ma woo booba yow du vacances woo kat booba yow dem rek nga bëgg di nga dem waaw léegi lu gën a rafet kay xanaa kon kay sax tan laa wax de tan xanaa man sax ma jël ko sax xool lu rafet sax muy Assane Ndiaye mi nga xamante ne ay bëtam neexul mu koy woo mat muy dem di yalwaani dew ma foofu dew ma ci paa boobu dafa compliqué dew ma foofu bu xëyee fi ni fu mu bëgg a dem nga wom mat ko di ko yóbbu ci ko tali nekkuma cacagu kenn dew ma foofu dew ma maa koy omat di ko cacagal yow womatoo waaye que Papa Malo laa bëgg boo demee mbaa di nga rek li mën yow Assane Ndiaye moo tax pour nga cag-cage Assane Ndiaye day cag-cag day yalwaan laa la wax bu yalwaan boo ko jàppee yóbbu ko nekkul ay cag-cagam ay waay cag-caguma benn silma yow cag allo salaamaaleykum booba Diallo na ngeen def alhamdulilah taarikàlla noonu naa ni danaa la de waaw léegi nag ma ni dama laa soxla léegi bu fekkee jàppoo waaw jàmm mbiri Manumbe la rek ak yëfi xale waaw te it wax dëgg fa neex yàlla da ngay kilifa ci quartier bi ma bëgg rek nga ñëw teew nga déglu ma wax tantam ji wax moom mu wax ñu doog a jël ay décision ndax da ngay sama nit nag mënumaa def loo yëgul baax na maa ngi lay xaar baax na maa ngi ci kër gi du ma génn incha allah baax na sori woo jeena ñëwal waaw
waaye man xanaa man damaa def Kay lu la naqari ci kër gi. léegi mu paa leer. bi dafa seytaan lan lay def di woote ay di woo waa koñ bi waa kilifa dañ lay jël ay woote waa koñ bi yëpp damay dem wóori dem di après korité ñëw ma ñibbisi ma nekk fi di woo waa koñ dafa jar woo waa koñ léegi man daa affaire seytaane yi yow daa am lu ma lay ay man paa yi dama laa réew def dara ci biir kër defuloo ma dara waaye lan moo la naqari sama ndogu dafa neexu sa ndogu sa ndogu neex na waaye kii man dugguma ko aw ma envie ndogoo ko tey yow daal ren daal doo ndogoo ci ñun daal yow chaque année da ngay naan ay sauce ngay toog fekk ay fonde ngay toog ay man lu ma baal yàq der ay woor bu ngoon di ndogo ay fonde ay cere ay mu xam sa man numbe dama lay ginaaram ginaaru lu mun ay man numbe ku fen ñu maas ginaaru fi yàlla ginaar aleykum salaam ko jom galle o man de ba don tan patas ma rey man an ko battani def ka ñam def ka ñam so matanu tout ça def ka matanu tout sa yani kammi yow génn kër gaa ngi waay matanu tout o wala lan la yow lan lay paa wax bi dafa réew ah lana am mbattaan ak yow mbattaan tous yow mer nga naan ko batal booba lan la ki kaw na ma rey sama ndig bi damay gis ni ma rey ba ko todi wana net wana net yow réewoo sax bu dàll bi ñëwee rek ma sar la de ak yow imbécile kii dafay def nii andi marakis nan dem toog fu mu toog si place ba pare andi marakis am na chance andi marakis man kay amatuma sa ki damana sama ndig pam xam nga lii sax moom daf may nuru yow ma numbe daf may nuru yow si daal boo réglé bañ na réglé rek nga indi leneen yow moom kay siiñ yow la waa mel ne soo mu gën a jéggi nii macha allah yow nii rek kii daal moom ci kàttanu yàlla fomm na loolu laa doon doyee sax faf dama doon doyee ngir mu ñëw waxtaan ma yow nga ñëw fi ma waxtaan ak yow ngir ñu mën koo jël yóbbu ko kër Maalo ndaxte nee na dafa bëgg dem kër Maalo koore ji fa waaye dèjà kii fomm nañ ko mooy dëgg nag fom ndax kii fom ma fen la oyo kër Maalo tey sa laami mi la kër Maalo laay wóore kër Maalo laay wóore papa noppil kër Maalo laay wóore noppil nga naan doy na dangaa bëgg a dem nañ la yóbbu nga dem ma noppalu bu yaboo man tamit man noppalu man tamit man dama noppalu sonn waay yow maa la gën a sonn yow mu mel dama lay toroxal wala lan la yow xoolal man du be xool na nga réglé de seen koor neexul waa tus nga dem fa mu neexee ay fonde ngeen di xam ndogoo waay yow waay ko daal bay ko waay yaa ngi rey sa bopp munoo bàyyi sa dàgg sant waay kii waay yow munoo bàyyi sa dàgg laaj leen sant ma rek munoo bàyyi sa dàgg sant bay wuyu doo bàyyi sa sànnante parole bàyyi li ngay def kii su doom la bi nga ko waree yar yaroo ko kii weesu na fi nga ko war a yare jàngoo gis nga mbir mi ndiggalu damm ak ay tànk yu foog a jaru ko kër Maalaw la bugg dem nan ko jël ñu embarqué ko mu dem kii mun kii kat wax dëgg man waxuma dara waaye lan lay dàgg sant yow di nga dem lan lay dàgg sant yow lan lay dàgg sant ma ne kuy rey nit dagg sant du ko jaaxal kii damm na sama ndigg man kay damay wax ndax di ñi ma takk dinaa leen munal dara laay wax mbas bii mu ma mbas nii bas bu ndaw bi rek kii mag la di bas su tuut la ñun dese wuñu lu dul ay rappel mu waat waaw ak ay mes dem rappel mu kaj mu dindiwaat loo gis nga xanaa ñu may la bonus rek comme yàlla def na nee na moom kër Maalaw la bëgg woore te amaana yéen dina ñëw di ndogoo si fii jàmm day am kii daal man li mu bëgg mooy man moom xalaatoon naa sax pour mu toog waaye man bokk naa ci ñi koy embarqué bi ngay demal jogal léegi ñu jël kii yóbbu ak kay na lu baax la ci gis jógal ànd ak ñoom jógal lii kay jàmmal te boo demee kii dama doon bàyyi rek man dama la doon woo rek ngir nga ñëw rek ma wax la nga jox ma sa xalaat waaye fi mu ne nii man sax da nga war a bàyyi man ma bàyyi ko fi mu bañ a demati kër Maalo man jaru kii amatul xalaat parce que kii man mi nga woo pour xalaat la njëkk a déshabillé la ma def léegi nag nañ ko jël mu dem ñeppal sa xol nga jóg dem jël sa benn saag bi fa wala man tabul ma ah waay saaga waay ay waay bii wala man tabul ma saaga de jógal dem jëli waay saag tam patas ba jógal waaye dina dem jëli saaga waay bu ma kii woon mun na lu nit wax mu wax dina dem bàyyi leen ko rek su ngeen ko defee nànk bu rek ngeen ma moom mayoon kii xale la balaa moo demee ma war ko di dégg ah bu ko def laal ma jëli saag bi tamit laal ma damay bandi woo sax kii
xale bu toroxal mag la. foo ko deful ni du dama wàññi lay wax dara xale bu toroxal mag la yaa ngi nii sa ndigg damm na nga ne kar déglu ma damaa bëgg nga déglu ma nag yaa ngi nii ah Pare naa ko ñaanal ba waaye de ba sax jógal ñu dem ah soro sama digganteeg diggante amul wax nañ dem ñëwal ñu dem jiitu leen déet ñun ñu lay yóbbu man kay damaa xam kër ana nga jiitu ana seeta kay ki ko yóbbu waay waay huuj man de huuj la jiitu leen waaw ñëwal ñu dem ma bàyyi man ma yóbbu ko boo jaaral ñu ay waay réew woor ak yow yàlla bu waaw doo ma tàggu ma numbe ko tàggu mu wëgër rek amul poon mi kii moo ko jéppee man xale bi ba mu waree def sax dafa yàgg xale bi mën naa lekk xale bi mën naa sos dugg ci lu yoonam nekk aw ma woon sama intimité ci biir kër gi lu ma def xale bi na ko dande yow yow mel ni lan la paa yi ñoo garaaw tata man kii man la ay da ngay wax dañu yóbbu ko Pape Malaw mais dama ci yoon fee rek am ku ni tuw yow man numbe mi man numbe man dañ ma rey ay waay jaaral naan ñoom ku bàyyiwul loo gis dugg ci di man damaa sob man na kenn raw ma fii la ma dukkare jàppoon takk ma musuma dund ak moom lu metti ma ñëw rek kii ñëw indi xaalisam bii rek ma gis ko dugg ci moom waaye rëccu naa ko waaye fi mu toll mënatuma dellu ci dugg rek man bu fase bu ma bëgg mën sax damaa waroon a ñaan baat sax delluwaat ko dugg daya dox nag côté yi la woon de côté yi la woon ayca